asalaamaaleykum mbokk internet Kabir TV ñu ñëw ak yéen ci xibaaru bés bi te yem ak alxamis benn fan ci weerum septembre ci kàddu gi ngeen ànd ceeg soxna Fatou Gueye ci xarale gi ñu feggoo ceeg Modou coowal ñetteelu mandat bu Macky Sall di wéyandi ba tey di indi ay jeexi jaaxal ci way politique yi. Alioune Tine jiital Amnesty International nekk tamit fondateur Afrikajom Center génn di wax ni ñu ko xeexee woon rek ci président Abdoulaye Wade noonu la ñu koy xeexewaat ak di njiiti réew mi Macky Sall ngir mu daqal coowal ñetteelu mandat. loolee sax muy xamle ni dinañu amal ab concert ak fukk ak benn waykat Afrique fii ci Dakar fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum septembre la ko tax a am concert boobee du leen lu dul dakkal ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. ca assemblée nationale ak lu soxal groupe parlementaire yi kii di Birahim Seck coordinateur national bu Forum Civil di dànkaafu ñi di waa coalition Yewwi Askan Wi ne bu ñu nekkee danoo nar a ut ay groupe parlementaire yu bëri dinañu yokk li di dépense assemblée nationale te it dinañu wor lii di askan wi ndax sàmmante wuñu kàddu ak li ñu waxante woon ak askan bi niki démb bi ñuy jàkkaarloo ak ñi di taskatu xibaar yi ngir lu soxal seen programme 2022-2023 Canal Plus Sénégal kii di Cheikh Ahmadou Bamba Sarr doon wutuwaale ci poste subdirecteur général bi kii di Sébastien Penterelo gannaaw juróom-ñeenti at ci poste subdirecteur général bi moom directeur général Canal Plus Sénégal bu bees bi di Cheikh Ahmadou Bamba Sarr di xamle ni li ñu ko dénk dina ci dem ak yéene ak fulla gannaaw ba mu jaaree fu bëri ci wàllum télécommunication fu si mel ni Canal Plus Niger Sentel ñu gën koo xam ci Tigo ak fii di Airtel ngir lu soxal candidature présidentielle 2024 ci waxtaan bi mu sekkoon ak ñi di waa Sénégal Mohamed Ben Diop njiitalu mouvement bii di Pass-Pass yéene bi mu am ngir yóbbu réewum Sénégal ca kanam ci wàllum koom-koom ak gën a ñoŋal li di mbay mi nga daal di gën a dëggal boppam ci fas yéene doon candidat ci présidentielle 2024 yi ñuy jëm gannaaw ba ñu dogalee ngir ut li di carte nationale de presse waroon na door niki tey benn fan ci weerum septembre daal dinañu koy yóbbu ba benn fan ci weerum décembre bii di ñëw ñu ko xamle di commission bi say mbirum carte presse yooyee la ko waral di ay demande délivrance yu bëri yu ñu jot te pareegu la ca bët gànnaar réew mi la ñu jëm ñii di sage-femme yi ak infirmières yi di wéy di def ay jaloore bi la yoon ca Kédougou benn soxna bu doon mucc moo ñàkk bakkanam moom ak doomam loolee waral ba kii di procureur bu tribunal de grande instance bu Kédougou daal di joxe dogal ñu téye kii di gynécologue bi anesthésiste bi ak kii di infirmière bi ngir xaarangi lii di autopsie bi mu ngi am niki démb ci àllarba bi fanweeri fan ak benn ci weeru août ngir lu soxal wàllum alam gi fii ci Afrique ñuy amal ab sommet international juróomi fan ci weerum septembre ca Rotterdam sa loolee kii di njiitu réew mi daal di dalaloon kii di directeur général bu Global Center ndaje meeme la ko waraloon di waajal li ni sommet international bi ñuy waaj amal ca Rotterdam compagnie Air Sénégal bi di A312 immatriculé 6 VMAB bi doon dem Dakar daal di defub accident nga ca aéroport bu Barcelone talaata fanweeri fan ci weerum août bi amul kenn ku si ñàkk bakkanam waaye ñii di clients yi nekkoon ci avion bi di sàkku ci Air Sénégal ñu jox leen ba ñu mën a jóge ci situation yi ñu nekk jamono ji xibaari biti réew ca Mali la ñu koy dooree njiitu réew Mali Assimi Goïta daal di bañal kii di njiitu réewum Sénégal jiite tamit li di Union africaine Macky Sall bépp médiation bu muy dox ci diggante Mali ak France ca Irak ñetti doomu aadama ñàkk fa seen bakkan si ay jàmmarlo yu métti yu fa amoon ci guddik àllarba jàpp alxamis ci île Ukraine Basura gannaaw ba ñii di shahid yi doon jàmmarloo ci seen biir tàggat yaram dañu koy dooree ak attaquant sénégalais bi di Bamba Dieng nekkoon ci club bi di Olympique bu Marseille daal dinay dem ca Angleterre tey ji ci alxamis bi li di payoor gi nag fasaluñu ko tàggat yaram ba tey fii la ñuy ndar keppe xibaar yi biti réew ak Ligue 1 Olympique bu Marseille am ndam kanamu Clermont benn bal si dara niki démb ci àllarba bi kiy dugal bi milieu terrain sénégalais bi di Papa Alassane Gueye waral sax ba Olympique bu Marseille jël ñetteelu place bi ak fukk ak ñetti point tolloo ay point ak kii di Paris Saint-Germain lii moo fi ruuse woon ci ay xibaar ngeen di wéy di ànd ak programme Kabir TV ci kàddu gi ngeen àndoon ceeg soxna Fatou Gueye ci xarale gi ñu fegg woon ceeg Modou